أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم yéen mbokk yi safoo suñu chaîne bii di Az-Zahra TV comme niñ baaxoo di ko def ba koor gi tàmbalee ba léegi bis set ak ñuy dalal suñu plateau bi di jotaayu koor tey nag ñoo ngi dalal ku ñuy wax Imaamul Hussein Thiam ñoo Hussein nag xam naa ne doonatul koo xam ne dañ leen koy présenté dama koy jébbal micro bi rek mu nuyoo après ñu soog a tàmbali jotaay bi. Assalamualaikum warahmatullah. Ñu ngi ñëpp di ziar ñëpp di baal xaq ñëpp ci weeru koor yi di ñaan yàlla boole jéggal. Di nuyu bépp mbokk téléspectateur Az-Zahra TV ñaan yàlla defal jàmm. ñu mën a teewlu émission bi ak mu yàgg. amiin barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke weeru tedd bi nañ delloo kàddu yi Ahmed Ndak. Imaam sa nuyoo bi matale na macha allah léegi li ñu ëndiloon tey comme tam ñu fas yéene ko faram-fàccee digtal ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan mu leet seen bopp benn yoon yaakaar naa mooy yi yàqu koor tey bañ ko doon leeralal yan ak yàlla ak tam maanaam yi yàqu koor ndax daa séddale ko ci ay xaaj. waaw yi yàqu koor ma séddale ko ci ñaari xaaj njëkk bi mooy yi nga xam ne boo ko defee sa koor yàqu dangay fay ba pare dangay kafaara. fekkee beneen xaaj bi mooy yi nga xam ne boo ko defee wala bu la dalee sax ba sa koor yàqu dangay fay waaye doo kafaara yow mooy ñaari xaaj yi nga xam ne kii nii mooy yi yàqu koor séddale ko ni ci. léegi mën ngaa dëkk ci leeral yi nga xamante ne si day waral kafaara ak yi xam du waral kafaara. waaw yi nga xam ne njëkkee ci bi nga xam ne day waral kafaara day waral dangay fay ba pare dangay kafaara en même temps bi ci njëkk mooy nga séy sa soxna ci bëccëgu weeru koor wala ngay toog di xalaat ci bànneex ba génne maniyu wala ngay foo ci sa awra ba génne maniyu yooyu boo ko defee noonu day tax dangay fay ba pare dangay kafaara. ñaareel bi mooy nga wàcc te tey ko tey misaal day nga jël sa loxo dugal ko ba sa put bi def lu tax nga wàccu ba wàccoo te tey ko yooyu noonu doo waar dangay fay ba pare dangay kafaara. beneen bi mooy nga dugal dara ci sa gimin mu jaar ci nga dugal dara ci sa gimin boobu ak ci sa biir danga tey ko yooyu boo ko defee dangay fay dangay kafaara naa ñetti yooyu lañ ci mënoon andi. waaw fekkee yi nga xam ne dangay fay waaye doo kafaara yoo xam naa dañ ci andi ñaar yooyu xam naa jigéen la gën a concerné te moo ëpp li muy dal nit mooy jigéen gis traite règle boobaa jour yooyu noonu fekk traite jaa ngi génn jour yooyu du ko woor waaye bu paree da ngay fay waaye du kafaara. wala jigéen gu jur doom ba pare gis deretu mbërëg mooy jigéen gu jur doom ba pare deret ji muy gis fekk deret jaa ngi génn du woor waaye bu deret ji daggee après day kon ne woor bu koor gi jeexee mu fay bis yooyu waaye du kafaara. xam naa ñaar yooyu noonu moom lañ ci mën a andi parce que ñaar yooyu moo gën a ràññeeku te moom jigéen la concerné xam naa ñu yëmale foofu kàddu yi jox Ahmed Ndak. waaw imaam li nga wax leer na naññ léegi booba tey yaa ngi doon wax kafaara léegi tey bu ñu doon leeral kafaara façon kafaara yi yan ak yan la. waaw kafaara moom ñu ko tënk ci ñaari mbir beneen bi existe jamono ji waaye ñett la xam naa ñaari lañu andi di ci njëkk mooy dangay woor ñaari weeru tegaloo mooy 60 jours dangay woor ba mu mat sëkk te doo ci dagg benn jour lu nga am ngànt. fekkee beneen bi mooy nga leen 60 miskin jox leen ñu lekk ba suur. fekkee beneen bi existe jamono ji waaye dañ koy wax ngir ñu xam mooy nga goreel jàmm yooyu noonu mooy ñett yi nga xam ne kafaara yooyu noonu mooy nekk kafaara boo ko defee mooy kafaara xam naa ñu yemale foofu kàddu yi jox Ahmed Ndak. yooyu mooy yi nga xamante ne si nii yi nga xamante ni bu sa koor yàqoo danga koy boole kafaara ànd ak fay koor gi ñetti mbir yooyu la woor ñaari weer yu tegaloo te doo ci tëbal benn jour bis boo ci tëbal da ngay commencé waat à zéro wala soo ko mënul nga dundal 60 wala juróom benn fukki néew di doole yoo xamante ne si nii ñoom ñëpp da nga leen di jox kenn ku nekk lu ko mën a suural ci benn bis boobu tamit soo ko mënul
nga goreel jaam te wax dëgg yàlla jamono ji kenn doonatul jaamu kenn pareetul pour ñu lay yóbbu ca marché ba di la jaay parce que ñëpp ay gor lañ te Nations Unies sax da koy tere kon ñaaree moom moo existé woor ñaari weer yu tegaloo soo ko mënul nga dundal juróom fukki néew di doole wala juróom benn fukki néew di doole. Imam kon ma bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj. waaw am naa ñu yemale foofu ba beneen yoon di jaajëfal ñëpp ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñun tamit fa la ñuy jaaree tàggutoo ak yéen di leen jox dig di jaay beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullah. wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees